tay nak sama domi ndey sama genn wala sama sister sama mag mo ay tay ñu nan ko Fatou Show genn ko xamé Fatou Camara happy birthday sénégalais nan joyeux anniversaire ma ngi lay wish happy birthday yow nit ku bax nga nit ku fonku nitam nga nit ku bëgg nitam nga yaay Ibrahima yaay Arouna Omar love you always suma xarit sama jigen jappale mo bu yagg 2016 ba legi bayiwulo mak yow ba legi yang may jappale ci bir ak ci biti man dal Fatou Show I love you my sister ak may bak diko wax xaba ci tuyu mu Fatou Show sama gamé bi nga xamné sama journaliste mak bam États-Unis ma usaka ma ngi lo dundoy Fatou Show dundal 111 ans 100 ans longue vie à toi Fatou Show sama gamé bu sama journaliste mak bu nga xamné wakal massa ya ko gambé tojo gam bom Amérique a elsa elsa mo ñu tawani ko wal mané happy birthday né longue vie à toi happy birthday to Fatou Show lo dundoy dundal 111 ans 100 duna borom gambia borom États-Unis sama journaliste mi nga xamné Fatou dundal deug neexul nak koku mom sunu yaay bop la ñaan ko photo Fatou Camara borom gambia ñi xamanteni la bëgg waaji rek ba bëgg ala ay ñeñ mbokum yaay saaro sama waaji borom Canada yow de xam nga ni bo xewle wax da mënta ñak rek waye lu ñu wara wax yépp xamna ni wa gambi wax lu wa senegal dañuy wa alliance te xamna ni wa america ak wa europe ak ñepp ngay wax Fatou Camara borom gambia yow jam rek lañ lay ñaanal barki borom Touba dundal nak sa dund gi nak dafa am jëriñ waaw nak bari na ñi ci wax sa dund gi am na jëriñ ci amuñu dër jëriñ way yow sa dund am na jëriñ barke mam sarafal han yow la femme forte de gambie saro Fatou Camara dama nan ko la femme forte de gambie kenn yow barki borom Touba dundal aja Fatou Camara mu baax xol yëpp sét na ci yow barki borom Touba nit ku spécial lay bëgg waxal ko xamni dafa spécial pour Sénégal spécial pour Gambie spécial pour Afrique yëpp jigen bu mën goor la ko tuddé koku moy Fatou Camara alors Fatou ma ngi lay ñaanal guddu fan ak wër lo dundu doyul yow sa dundu dafa am jëriñ par la force sa dundu dafa am jëriñ pour jigenu Afrique sa dundu am jëriñ pour ndawu Afrique sa dundu am jëriñ pour Afrique ci bopam motax buñu tollé sa birthday ñepp lay bëgg ñaanal guddu fan ak wër en tout cas man dé ma ngi lay ñaanal guddu fan ak wër yalla nu suñu borom sutural la deugereul la ngay wéy di sagal Afrique happy birthday ala yemenke Fatou Camara ye fingoni ñi ñe Fatou Camara foro la julo ba kanu vale la Fatou Camara ndingo le karkanda wulu abarika abarika Fatou Camara ali usari la Fatou Camara jene bada bu la Fatou Camara Fatima bio la Fatou Camara wa Fatima bio haja tigi danke dinyi soni ju sole tigi danke jabi alaji Mustafa dinankama tabio ala manisi mala sile be mone bola kuke moye morna man kuke moye aka lombaye ala yemenke Fatou Camara ye ama ki mo jamae Fatou jawa mo muradi salati makosa Fatou Camara jene bala Fatou Camara Fatima jabila Fatou Camara madamu bio saro la Fatou Camara ali usari la Fatou Camara abarika njay muso de nyinzo ni nyuso iura la la happy birthday to you iura la jali ala abarika ala yemenke Fatou Camara ye yeah.
Happy birthday to you, Fatou Camara, Fatou Network, hein? Fatou Gambia, Fatou Diaspora, nit ku bax, Fatou, my sister. Jigenu Aliou Sarr, Saro, mang lay wax happy birthday to you, my sister. Lo dundou doy la, nga dundou ba seti dilako fetel. Enjoy your day, my sister. Jajef. Laila, la ilaha illallah, Gambia, Fatou Camara, Barika. Laila, la ilaha illallah, Gambia, Fatou Camara, Barika. Lewalala, Fatou la lewala be Gambi, Gambin Kalo, Fatou Camara, Barika. Lewalala, Zenab la lewala be Gambi, Gambin Kalo, Zenab Teri Mousso, Barika. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Fatou Camara. Happy birthday to you, happy birthday Fatou Camara. Alama alayhi sussima yala aninjata kendea ni harje frigo ni laban kunyuma abaraka. Wow, assalamu alaikum wa Gambia, Fatou Camara, Fatou Show, sunu sister, sunu khari. Joyeux anniversaire atum natango atum xewal atum banex man bakam sek ma ngay souhaiter dundal lo dundou doy ndax bax nga gem nga sa rew gem nga sa dekk gem nga askan bi ma ngay wax dundal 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 lo dundou doy jajeuf sunu sis yes sarale han sarawo yes sarale sarafa dafatu kamare rakanya fatou jeyde muso joyeux anniversaire mais fatou camara mi maté fatou network abarika gambian kaluya chamambala jena bada boteri male mu fatou camara fatou madabio teri mamara mujabi kerafete ani tigala madam madabio neni fatou camara tagamara mantegala Ali Usari terima joyeux anniversaire Abassi Diadio terima lemu Fatou Netwo abarika kanu chamambala Shibe alabulu si chamam chama ala madina Fatou Ndiaye muzo ma Fatou Camara ah oromo sa barika sunu xarit la sunu jigen la nit bu bax la kokoy dom senegambien bi journaliste bu mak ba ca gambi borom etats-unis kokoy Fatou Camara Fatou Chou doomu ndayu jeena ba daawu mu bax mi ci rew mi Fatou Camara man père mbay ma nglay souhaiter bon anniversaire à toi di lo happy birthday bis bu delu ci nexna jigen nga mais am nga jom man nga sa liggey ken du yow ba xam nga ni journaliste yeb yaay sen kilifa ndax da nga man sa liggey borom sénégambien borom état-unis ken du yow journaliste mag ba ca gambi motax père mbay fokk mu souhaiter le bon anniversaire à toi c'est la part de sama waju bax di koku moy saru happy birthday to you happy birthday to you a grand dame happy birthday to you grand dame bu mag bi happy birthday to you a journaliste bu mag bi happy birthday to you nit ku bax ki nit ku bëgg doomu adama nit ku xam valeur doomu adama muy kan ñu ne Fatou Camara kuy Fatou Camara ñu ne journaliste bu mag ba ci america Fatou Camara borom gambia Fatou Camara doomu ndayu jeyna ba dabo Fatou Camara tubarkal masallah moy jigenu policeman Fatou Camara bo xewle anniversaire lepp lu ndon def dang koy bayi tay tubarkal dal di jakkal journaliste bu mag bi ma ngi lay ñaanal nga dundu ba énervé dundu ba doyal dundu ba décourager ci barki sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatou Camara yalla bu nu sédel dara sa ginaaw happy birthday to you enjoy your day dundal 500 ans dundal ba décourager dundal ba énervé bax nga bëgg nga doomu adama am nga yité doomu adama tubarkal masallah tu es une grande dame une grande dame dañ koy defal yi fi grande dame joyeux anniversaire happy birthday to you doomu nday jeyna ba dabo mu bax mi happy birthday to you oye ni ya ke joni ni ya la Fatou Camara jalina ya la camara musole Fatou Camara happy birthday to you Fatou Camara today is your day happy birthday to you Aluma la yetan kamo jawulla
alayhi so si maya bana si maya ba alayhi tanka mokurulu la oni mojulu la ye Fatu, happy birthday to you Fatu Kamara, today is your day. Happy birthday to you. Assalamu alaikum. Tay nak journaliste mag bi mo xewle mudi Fatou Camara. Doomu ndey Jeyna bo dabo fofu ci Amérique. Fatou ñu ngi lay souhaiter happy birthday ñaanal Yalla guddal fan Yalla wëral ci yu ko xewul yak teranga ji. Police man neena da nga gën, da ngay gëna gën te kula te gën ya koy gën te yow da nga gën. Te gën rek ndax gën da gën. Joyeux anniversaire lovely sister.